أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki daara pencum caare ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare. seen mbokkum daara Sam Abdourahman moo leen di nuyu di leen siyaare bu baax di ñaan suñu borom suñu kàddu fekk leen ci jàmm. di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ Saar moom mi nga xam ne yàlla dogal ñu jaare ci moom ba mën a agsi fii. ñu leen di nuyu di leen siyaare bu baax di rafetlu liggéey bi di ñaan yàlla boole ñu nangul lépp loo xam ne itam noo ngi koy jéem ci lu baax yàlla na suñu borom boole ko ca jëf yi nga xam ne ñoo gën a sell te nangul na ko. kon xam naa ne fas yéene dellu siwaat ci li nga xam ne dale woon nañ ko fi ci waxtaane dara ci jaar-jaari sëriñ bi ci tukkib géej gi ba waxoon nañ ne dañ koy amal ñetti jotaay. yàlla dogal na jotaay ñaareel ba jàlloon na ne jotaay bii moo ci desoon ci sunu màggal. ñaan suñu borom tabaaraka wa taala dol na joo defal dégg ak topp. mel ni ñoo ngi war ak yéen ci sëriñ bi mu ñëwee ba Ndar ak xew-xew yi nga xam ne jot na fa am ba toog Ndar ca weer wa nga xam ne fukki fan yi nga xam ne moo mujjoon ci weeru safar yi, toogaat fa itam weeru gàmm wa ba ca alxames yi nga xam ne moo mujj foofee ca weeru gàmm wa mu daal di wuti foofee ca Ndakaaru. bi muy dem Ndakaaru nag moom sëriñ bi dafa woor. xam ne àgg nañu Ndakaaru njëkk jant bi di so, ñu wàcce ko lenn ci kër yu nekk foofu noonu. sëriñ bi tàmbali di waaj ngir dog ak itam julli timis. lu bette rek am ndaw loo xam ne dafa ñëw woo ko ngir ñu koy sàkkoo moom sëriñ bi mu dikk wu ci leen. ñu ànd ak moom ba cib néeg boo xam ne ñu ko nettalee néeg la bu doy waar boo xam ne lëndamaay ba lëndëm na lool, waaye itam tàngaay ba ca am ak xet ga nga xamante ni itam am na ca, nee na doy na waar lool. nee na sax njëkk muy dugg ci néeg bi dañoo fëq kaala gi nga xam ne moom la kaala woo woon, daal di koy bamax ci biir néeg ba. nee na tànk bi nga xam ne moom la njëkk a teg dafa am ràbb gu ko jam ba sar bën dàll wi sar ci tànk bi. xëy na nañ ko bimaxee mu am doole ba tax ni mu duggee ràbb ga daal di jam ba daal di sar. nee na bi mu gisee metit woowu nga xam ne wàcc na ci kawam, mu xam ne lépp rek musiba la moo xam ne mu ngi tukkee ci borom bi tabaraka wa taala. amul benn pexe lu may dellu ci borom bi ànd ak muñ ak gërëm loo xam ne moom la yàlla dogal, ak sant yàlla ci musiba bii nga xam ne moom la ko teg ba mu nekkut di gën a rëy, te xam na ni itam li ko yàlla fegal moo gën a rëy. loolu mbokk yi jullit bu nekk war na cee jàngat lu baree bari ci mën a muñ. ndax ku say noonu yóbbu foofu dugal la ci néeg bu lëndame noonu, néeg bu xet ga doyee noonu waar, ba pare itam ba max la ci biir, def ci ay ràbb yoo xam ne ña nga ca biir di jam noonu mu doy waar. te nee na ba mbir mi dalee ci kawam taxu koo saalik, dafa delluwaat ci yàlla rek, xam ne lépp ci yàlla la bàyyi ko. mu daal di muñ gërëm li yàlla dogal ci moom ànd ak sant
sant yàlla ci lii mu ko teg. Bu neexoon yàlla mën na koo teg leneen loo xam ne mën naa gën a rëy loolu. kon jullit bi lépp lu ko teg lu ko dal ci naqar ak metit na dollee muñ te dollee sant yàlla ci ba ko yàlla defut mu gën a rëy, ndax bu neexoon yàlla kat mu teg ko loo xam ne mooy gën a màgg, mooy gën a rëy. sëriñ bi nee na ma tàmbalee dellu ci yàlla di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. ñun day ci yàlla lañu bawoo te ci moom lañuy dellu, lu ko sopp ñun mu def. sëriñ bi nee na noonee la yendu, noonee la fanaane ca néeg boobee di dundal guddi gi ci suratu baqara ak suratu ali imran, ñaari saar yoo xam ne ñoo gën a guddi ci alquran. nee na ba mu ko defee rek la ko suñu borom tabaaraka wa taala fegal sawaraw àdduna ak sawaraw àllaaxira. gannaaw ba mu jàngee baqara ak ali imran ngir dundale ko guddi ga, nee na daf caa toftal ay salaatu ala nabi. mu jàgg moom sëriñ bi dëndam daal di ubbi ko lool, daal di dal ci yàlla akub yonentam. mu ne ala bi zikrillahi tatma innul xulub, ndax alquran waxul ne ci tudd borom bi tabaraka wa taala, ci tudd yàlla ci la xol yi di dale. loolu rek mooy dëgg, loolu feeñ na ci moom. nee na noonu la fanaane foofee ca nee boobee di ko dundal. noonu sëriñ bi wax nag ci néeg boobu ni mu lëndëmee ak ni mu doyewaar. bu waxee ne mujj na xolam dal lool, mujj yàgg daa soppi ko ci moom, mel ni dafa neex ci moom. bul fàtte ne yàlla moom lépp mën na ko, taliwul dara, lu ko soob mu def ko. bu ko neexoon sax sawara mu soppi ko aljana, lu ko neex mu def, ci kàttanu borom bi tabaaraka wa taala rek lay amee. sëñ bi nee na ci kooku nga xam ne moo sabab ba dugg ca néeg ba moom mu dugg ca néeg ba ak dëkk boobee muy ndakaaru. ci la sëñ bi di waxee ne nafaali xeyrillahu fi ndakaaru kulla adan li jarrahu makaaru. suñ borom day moo ma dàqal ci ba ma nekkee ci ndakaaru jëpp lor joo xam ne rek fexekat bi muy noon bi daf koy fexe ngir jëmale ko ci man. suñ borom tabaaraka wa taala moo ma ko dàqal ca ba ma nekkee ci ndakaaru. mooy nafaali xeyrillahu fi ndakaaru kulla adan li jarrahu makaaru. daane iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa shubuta, am na ñuy bind wa tasbita. taarat ilal jihaadi bil armaai nafsi walakin zabba anil maahi. nee na bu ma fàttalikoo fanaan moomee nga xam ne moom laa fanaan ci néeg boobee, fàttaliku itam ndawal tubaab loolee nga xam ne moom fa dugal, sama bakkan dafay daal di naaw, daal di jëm ci jël ngànnaay, dafay xaacu jëm ci jël ngànnaay ngir jihaad ak noon bi. waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo may dalal, defal ma ba ma bàyyi loolee. ba ñu xëyee ta suba ga, ndax wax nañ leen alxames lañ ko dugal ci néeg boobee. ba ñu xëyee nag ca suba ga di bisub ajjuma, nga xam ne mooy bis ba nga xam ne moo njëkk ci rabiu saani, mooy rakki gàmmu, lañu daal di dem ci gaal ga. nga xam ne dañoo war foofee ca gaal ga dafa daal di yendu, daal di fanaan moom gaal ga. xam ne ba ñu demee ci ajjuma ga foofee lañu yendu fanaan ca gaal ga. ne ni yenduwaat na. nee na foofee ca gaal ga itam am na ay mbooloo yoo xam ne dikkal nañ ma fa ci taalibe yi. am na ci ñoo xam ne dikkoon nañ di jooy. bokk na ci mbooloo yooyu a Cheikh Ibrahima Fall moo nekkoon seen mag. ci gaal googe sax ak ci moom Cheikh Ibra ci la sëriñ bi doon waxe naan allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina wa xaalati safinatu lmumtalia xaylulatan maha almabiti bilfi'a wa jaahu fi fulkihi lmashxuuni muriduhu ay fatan mamxuuni.
wadaa al murida summa rajaa ila al jazirati bi xalbin wajaa. nee na sëriñ bi daa wax ne suñ borom tabaaraka wa taala xamal na ko ba mu nekkee foofee ca gaal ga ci ñoom ne ko moom sëriñ bi mooy xadimu zil madina, mooy liggéeykatu borom madina dama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na gaal ga foofee la fanaan yenduwaat fa itam. xam ne gaal ga daa yendu fanaan daal di yendu. fekk ne itam am na mbooloo moo xam ne ñu nga ci biir gaal ga. nee na foofee ca gaal ga ca la ko muridam bii nga xam ne moom mooy Cheikh Ibrahima Fall dikkale foofee ca gaal ga ànd ak xol bu metti lool. Cheikh Ibra foofee ca gaal ga fa la ko dikkale, nee na ànd ak xol bu metti lool. mu tàggoonteeg sëriñ bi mu daal di delluwaat moom Cheikh Ibra ànd ak xol bu metti lool, ndax xam ngeen ne Cheikh Ibra ginnaaw jël nañu sëriñ bi mu war a dem, xëy na ci ñëpp sax lay metti, waaye ku mel ni moom dana rawate ci moom, ndax moom sëriñ bi daana wax ne Cheikh Ibra mel ni xel rek la, mel ni xel la nga xam ne gis-gisam ak yëngatoom lépp rek sëriñ bi la. kon bu gisee ki nga xam ne mooy léppam ñu di ko yóbbu noonu dana metti ci ñëpp, waaye dana rawatina ci moom. nee na sëriñ bi nag seere googee nga xam ne moom la seereel Cheikh Ibra Fall foofee ca gaal ga ci ne taalibeem la, ci la Cheikh Ibra rawee ku bokkut ak moom, ndax sëriñ bi ku mu seereel ci ne sama taalibe nga daraja ju rëy la, rawatina nag ca waxtu woowee nga xam ne fala ko seerele moom sëriñ bi. nee na itam ba ñu nekkee foofee ca gaal ga am na jëmm joo xam ne dikkal na ko fa ngir jëm koo laabire, wax ko ne ko am na kilifa goo xam ne daal gu yees la dikk na bàyyi ko ci seen suuf, nga xam ne jaxa soogut ak ñu ñuul ñi. boo bindoon ab bataaxal rek jëme ko ci moom, boo xam ne daf koy yëgal rek ci ne ko yow dañ laa tooñ, kon mu delloo la ci sam réew, ñu boole ci sa njaboot. nee nañ kilifa googu du sekk moom la tudd. sëriñ bi nee na waajooju dañut ci man ba mujj yàgg rek ma mel ni dama bëgg a def loolee mu wax, naka ma jël daaji ak xalima gi rek bëgg a bind. mel ni daa am wàqante gu wàqante ak man, suñ borom tabaaraka wa taala daal di wàqante ak man ne ma atarfahu xaajataka ila maxluqin mislika duni, ndax da nga yëkkati sa aajo jëmale ko ci mbindeef mu mel ne yow rek bàyyi ma, da nga yëkkati sa aajo jëme ko ci mbindeef bàyyi ma man yàlla. sëñ bi nee na bi ma déggee kàddu googu bàyyi ko ci saa borom tabaaraka wa taala ñëw ci man, dama mel ni dama faatu ngir tiit ak kersa. ma far lépp loo xamante ni bëggoon naa koo bind. waaye sëgg ci man rek na ma faaw nga bind, ma ne ko déedéet, la zabila ila zalik, man daal foofu laa yem, dootul foofu la mbind mi yem, waaw dootuñ ci dellu. sëriñ bi nag bu waxee wàqante bi nga xam ne moom la sëriñ bi wàqante ak borom bi tabaaraka wa taala ci noonu ko borom bi wax atarfahu xaajataka illa maxluqin mislika duni, ndax da nga yëkkati sa aajo jëme ko ci mbindeef bàyyi ma man yàlla. loolu day ña ko mus rek ñoo koy xam ci dëgg, ndax nitu kese moom xëy na du mën a xam borom bi tabaaraka wa taala nu muy wàqanteeg ab jaamam. ndax bu waxee loolu xëy na kuy nitu kese man lay wax naan waaw, koo xam ne du yonent, koo xam ne nekkut ab yonent, nan la borom bi tabaaraka wa taala di wàqante ak moom. loolu nag ña nga xam ne ñoo ko mus ca dëgg-dëgg ñoom ñoo koy xam. nitu kese daal bu fekkee ne bëgg naa mucc, bëgg a am jàmm, su wàllu yu waxee daal su ko mënee dëggalal mu dëggalal ko, bu fekkee mënu ko dëggalal mu wommatu ca, mu maandu ca. ndax wàll yi dañoo nekk ñoo xam ne lépp lu ñu wax rek ci seen diggante ak seen borom am na fu ñu ko teg. te sëriñ bi sax waxoon na ci bind yu baree bari na suñ borom tabaaraka wa taala
wali hëpp min ka takallumal kalim suñu borom may ma wax ak yow comme ni nga xam ne noonu nga ko mayoo yonent yàlla Moussa te yàlla mi ko daa maye mu ngi fi jóge fi ba léegi kon mën na koo maye loolu lu yàlla mayoon yonent yàlla Moussa la mën na koo mayaat keneen itam ci ay jaamam. kalaamuhum iza dahaka ya balit faxul kama xaala shaki abdul wudud kalaamu lawliya ilastu afhamu li annani ana humo loolu rek mooy li ci am waxi wàllu yi daal deesu ko tàqar ci deesu ko lemmat yi ndax ñoom ay wàllu yu lañ fekkee ne mi nga xam ne dangaa gàtt xel ba waxi wàllu yi nar laa jommal daal waxal la abdul wudud waxoon rek na wàllu yi daal ñoom ay wàllu yu lañ man nitu kese laa mënumaa xam seeni wax boo bëggee mucc waaye boo ci nekkee di teqarte di dingat boo wattuwut mën nga caa jële alkande walxiyaasu billah loolu xew sax sëriñ bi bind na ko ci ay bayit ne wa talaba alladi amiru arsala mahal xadimi naasian an yursila barawatan ila al amiri xadima min ardihim wa maala summa nadima summa mahal xadima ma qad kataba summa lahu xutiba zamma biktuba wa kataba alxasidata almaqbula li dikri man yuri bihi sabila loolu ma wax léegi ma nettali ko léegi ci kilifa googu ñëwoon te sëriñ bi di wax sëriñ bi pour mu bind mooy Duudu Sekk moom mu ñëwoon di ko wax ngir mu bind am na kilifa guy door a dikk boo xam ne jaxasoowut ak tubaab yi bay bokk ci seen tappale yooyu noonu nee na ma dem ba di ko bëgg a def suñu borom waxante ak man nee na loolu moom la sëriñ bi wax ci bayit yooyu noonu nga ma wax léegi nii gannaaw bi nag ci lañu waxante ak sëriñ bi ci xamal ko ne ko bindal nee na mu bind xasida goo xam ne ci la ko borom bi tabaaraka wa taala nangul xasida gu yàlla nangu ci la wane itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xasida googu itam ñu ngi ko tënk ci arafi wa ufawidu amri ilallah inna allaha bashirun bil ibad maa ngi féetale sama mbir ci yàlla yàlla kat aji gis la ay jaamam mu tàmbalee ci wajjaatu xattiya ilal maliki fil ardi wassamai wal muluki maa ngi jëmale samay bind ci buur bi nga xam ne moom asamaan moom suuf moom nguur yi itam xasida googu noonu la tàmbalee naka noonu itam gannaaw ba ñu fanaanee ca gaal ga yendu ca bisub ajjuma fanaanaat ca bisub samedi ba nag ci la gaal ga doga départ moo tax mu ne wantalaqati safinatu yowma sabti athani min rabiu sani ci weeru rakki gàmmu ba ci la gaar gi départ wuti foofee nag ca Gabon gi nga xamante ni moom lañ ko war a yóbbu sëriñ bi nee na romb na foofee ca Conakry gaal gi départ ci bisub samedi ba ca ñaareel fan ba ci rabiu sani muy rakki gàmmu sëriñ bi nee na romb na foofee ca Conakry am na waajoo xam ne dugg na foofee ca gaal gi mu bokk ci wolof yi bokk ci pied boobu ci côté Saloum waajooju jox ko addiya waaye itam waajooju wax ko ne ko man day dama dégg ne yow kat yaa ngi ci gaal gi di ñëw ñu war laa jëme foofee ca Gabon sëñ bi nee na ci waajoojee ca laa dégg ismu Gabon mooy turu Gabon ci waajooje ca laa ko déggee nee na dama dégg ñu ne yaa ngi ci gaal gi ñu jëm ak yow foofee ca Gabon ma ñëwoon nag ngir siyaare la itam wax itam nga ñaanal ma yàlla te nga dénk ma itam sëñ bi ne ci waajooju ci laa déggee turu Gabon ma xam ne foofee lañ ma jëme xam ne moom mu ngi dem waaye xamut fu mu jëm ndax ci waajooju ñëw di ko wax turu Gabon nee na ci la dégg turu Gabon ma xam ne nag foofee lañ ma jëmee waaw nee na ma daal di koy ñaanal yàlla daal di koy dénk ne ko yaalam yaa aqi haysu kunta bi annahu la ilaha illa allah fa man tawajjaha ila gayri llahi fa sa yaalamu annahu la ilaha illa allah
wa man tawajjaha ila allahi bi gayri muhammadin rasulillah sallallahu alayhi wa sallam fa sa ya'lamu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. sëñ bi nee na ma daal di koy dénk ne ko na nga xam yow sama mbokk ne foo mën a nekk xamal ne yàlla rek mooy buur. yàlla rek mooy buur bi nga xam ne jaamu ko dana jur njariñ, ñàkk koo jaamu di jur lor. yàlla rek mooy buur bi nga xam ne dafa doylu sëkk ci boppam, aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn, te lépp ko aajowoo fépp ko aajowoo, dara mënta dem wan ko ginnaaw. na ko koo xam ne dafa dëgmal yàlla, koo xam ne dafa dëgmal jëm ci lu dul yàlla, dana dem ba bis jot mu xam ne yàlla rek moo mat a dëgmal. koo xam ne itam dafa dëgmal yàlla te jaarewu ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dana dem ba xam ne képp ku dëgmal yàlla rek boo bëggee ñu nangul la, da nga koy jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax inna diina inda allahi islaam wa man yabtaxi xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin. diine ji yàlla rakku ne te nangu ko ne mooy diine lislaam. képp koo xam ne dafa sàkku jeneen diine ju bokkut ak diine islaam, falan yuqbala minhu, suñ borom nee na du la nangul, wa huwa fi l axirati min al xaasirin. ëllëg yowmal xiyaam da nga bokk ci ñi nga xam ne dañuy perte. nee na loolee la dénk waaja, daal di tàggoog moom, waaja daal di dem. sëñ bi itam romb nañ foofee ci Karambasa. bu ñu rombee foofee ci Karambasa am na waajoo xam ne daf ko doon reetaan rek ndax daa duggoon ci gaal gi moom waaji. suñ borom tabaaraka wa taala daal di digale dox digganteeg sëriñ bi ak waajoojee ci xereñ ak borom bi tabaaraka wa taala. loolu mooy sëñ bi mu waree foofee ci Conakry, waa ji itam ca Conakry ca la ware woon, waaye yëgutoon ne sëriñ bi mu ngi ci gaal gi. ba ñu demee ba jege foofee ci Karambasa, ca la sëriñ bi ca la waajoojee daal di yëkkatiku, gis ma ci biir gaal gi noonu. waajooju ñu bokk ci Sudaani yu moom mooy Duuduma Mbay, moom lañ koy wax, moom waajooju noonu. xam ne moom daanaka fu mu dajeeg sëriñ bi rek daf koy yëjju di ko reetaan. waxoon nañ leen ne leen deewin wu ñaaw la ngi dee foofee ca Conakry, fa la faatoo moom Duuduma Mbay moomu. loolu mooy Duuduma Mbay moomu nee na bi mu yëkkatikoo daal di seen ma sëriñ bi, daal di seen sëriñ bi ne ko ndax kooku du diwéy, daal di jaar ci turu sëriñ bi, kooku du Ahmadu Bambaay, kooku du Ahmad Bamba. sëriñ bi ne ma daal di yëkkati ko daal di koy xool. mu ne xamoon naa ko, wax nañu ma ne sama mbokk ma moo la jàpp, te dara waralu ko ngir rek bari goo xamante ni sa taalibe yi dañ la koy bari la màggal. di la yëkkati rek di la teg ca kaw a kaw tàmbali di wax, nee na tàmbali di wax. ci noonu rek ci la yàlla dogale gaal ga di yuuxu, gaal gi nga xam ne moom la sëriñ bi dugg war a dem, tàmbali di yuuxu gu rëy rëy. waa ji mel ne dana xaaral ma dem toog ba yuuxu gi gaal gi yuuxu dal, bu ko defee ma dellu si waat mën a continuer sama yëjju. waaye gaal ga noonu rek la wéyee di yuuxu nga xam ne mujj dal moom gaal gi ba gaal gi àgg foofee ci Conakry, ñu daal di door a wàcc. gaal gi àgg foofee ci Karambasa, ñu daal di door a wàcc. nee na gaal gi noonu rek la wéyee di yuuxu dalut ba ñu àgg foofee ci Karambasa, waa ji daal di wàcc, daal di dem. nga xam ne gaal gi yuuxu googu mu doon yuuxu moo tax ba waaja mënta wéy ci di yëjju sëriñ bi, di reetaan sëriñ bi. ci loolu sax ci la sëriñ bi doon wax ci waajooju nga xam ne moo ko joxoon addiyee joojee te sëriñ bi ñaanaloon ko, ak itam waajooju nga xam ne moom mooy Duuduma Mbay doon yëjju sëriñ bi. ci sëriñ bi doon wax yaari bayit yi ne, ci la sëriñ bi waxoon ñetti bayit yi ne hadiyati safat la daa Conakry lil Mustafa maahi bila munakiri. nee
barra'ani llahu lada konakiri min kulli jalibin ilal manakiri adhaba anni llahu fi karambasa xablu mubarisi wa anni xalbasa dafa jublu ci xaddiye jooju muy wax jublu sax addiye ji nga xamante ni moom la ko waa ji joxoon donte sëñ bi tuddi na ko addiye, waaye addiye ji bi sëñ bi jublu mooy déggal googee nga xam ne moom la déggal waajoojee ci maanaam laa ilaha illallah. te loolu nag mooy pas-pas bi nga xam ne képp ko fas rek te muy dëgg nga jàpp ko, incha allahu boo faatoog moom da nga am texe waaye itam romb nañ foofee ca dawme sëriñ bi nee na suñ borom defal ko foofee ci karaama gu yéeme ndax nee na moom sëriñ bi dafa jëloon benn pot ci potu miski boo xam ne sëriñ bi moo ko yoroon ngir bëgg caa wis ay yéreem ak ay téeram, am kàddu gu wax ak moom ne ko sànnil pot bi ci biir géej gi. sëñ bi nee na déng ma daal di koy sànni ci biir géej gi. nee na ba gaal gi taxawee am na mbooloo mu bari moo xam ne dañoo dikk. nee na bi ñu àggee ba gaal gi dal ba gaal gi taxaw noonu foofee ca Dahomey daa am mbooloo moo xam ne dañoo dikk ngir ñëw rek ngir nuyu ma, bokk ci mbokki jullit yi. waaye nee na képp koo xam ne nuyu na ma rek jox na ma potum miski wala képp koo xam ne nuyu na ma wala la ëpp ci ñoom kenn ku ci nekk ba mu ma nuyoo rek jox na ma potum miski. moo tax sëñ bi waxoon ne daani rahimu inda dawmi lahu bi ma agna ani tasawmi. suñ borom tabaraka wa taala moom woowoon foofee ba ma tollee ca dawme ngir digal ma sànni pot boobee ca géej ga. gannaaw ba ma ko sànnee suñ borom tabaraka wa taala faye ma loo xam ne xam nga ne mos wutamte nag loolee nga xam ne moom laa sànni woon ci géej ga. loolu daa bokk ci xéewali borom bi tabaraka wa taala yi nga xam ne xéewal yu sewi la, ndax xam nga ne baatu arrahim la jëfandikoo mooy xéewal yu sewi. xéewal yi daa am yu dijj mi arrahman arrahim di jëfandikoo xéewal yu sewi. te gis nga ne lii daa bokk ci xéewal yu sewi ndax xam nga ne benn potum miski rek nga sànni ko ci géej gi ngir topp ndigalal borom bi tabaraka wa taala ba nga àggee képp ku la nuyu jox la pot feeñal leen nuyu wala ñu ëpp ci ñoom, loolu xam ngeen ne xéewali borom bi tabaraka wa taala. noonu itam sëriñ bi mu ngi waxtaan ci tukkib géejam gi. bokk na ci xéewal yi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala xéewal na ko foofee ca géej ga. borom gaal ga dafa dikkoon di waxtaan ak sëriñ bi di ko ñëwante lool, di feeñal nu mu ñëwante sëriñ bi, dëgmal ko rek di ko xamal daal ne ko moom daal da ko doon xamal di ko wax ju baree bari di ko baamu naan ko yow daal xam naa dañ laa tooñ rek wóor na man daal dañ laa tooñ rek. naka noonu itam am na docteur boo xam ne dafa bokkoon ci ñoom. nee na sëñ bi nee na dikkal na ko di ko ñëwante lool, di ko wax daal man daal yàlla rek moo xar sama xol bii dugal la ci. yàlla daal moo def mu bëgg la daal dama laa sopp te dinaa la dimbale. naka noonu itam bokk na ci da ko yàlla defal foofee ci géej ga. am na waxambaane woo xam ne dafa bokkoon ci nasaraan yi. moom itam daa ñëwoon. nee na suñu borom tabaraka wa taala moo xar xolam dugal ci mu bëgg sëriñ bi. nee na waaye jooju daa mujj wëlbatiku di ko liggéeyal comme ni nga xam ne noonu la ko taalibe yi di liggéeyale naka noonu itam sëñ bi daal mësta dañ ci ñëwante yàlla ak fu mu nekk rek suñu borom tabaraka wa taala boole ko ak ñoo xam ne danañ taxaw temm ci di ko liggéeyal ba ni mu wàccee foofee ca Gabon, ba ni mu àggee ca Gabon. nee na sax na foofu ab diir boo xam ne yàggut, summa xaraja minha ila jasiratin uxra wa makasa fiha 50 sinina. mu génn ca dun boobee demaat ci beneen dun sax fa juróomi at. nee na ca juróomi at yooyee mu fa sax. juróomi at yooyu nag daa am borom xam-xam yi dañ cee wóote, am ñu wax ne maa yomba la, am ñu wax ne làmbar na la.
diir bi nga xam ne moom la sax juróomi at boo demee ci Irwa an-Nadim moom maa yomba la wax te dana wax la nga xam ne moom la ca tegtaloo, waaye boo demee ci yeneen téere itam dañuy wax ne làmbar na la nee na ci juróomi at yooyu moo fa sax ca la mujj daal di fi liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mujj daal ca la mel ni ab jant am ci yëkkati ko maqaama waaye daraja ju tasaaroo lool. ci diir boobu ca la taalif itam taalif yu baree bari yoo xam ne nee na kenn mësu koo taalif yu rafet yu bari lool. suñ borom tabaaraka wa taala jariñ ci képp koo xamante ne rek namu naa jariñu, waaye itam leeral ci li nga xam ne moom mooy diine. dun boobu noonu nga xam ne moom la taalif yu bari yooyu borom Irwa an-Nadim daa wax ne maa yomba la te lam ci tegtaloo mooy sëriñ bi mu nekkee foofee ca dun ba dafa waxante ak géej gi. nee na ba mu nekkee foofee ci géej gi daa waxante géej gi def li ñuy wax jori mooy nga jékki-jékki rek daal di wax te teewlu li nga bëgg a wax, xam ne sëriñ bi lii day wane rek tawxiitam ju rëy ak ni mu wéetale woon borom bi tabaaraka wa taala. ndax koo xam ne daa jékki-jékki rek def li ñuy wax jori nga xam ne jékki-jékki rek jàkkaarloo géej gi di waxanteeg moom te teewlu yow la nga bëgg a wax ko wax ju yéemee nii, wax joo xam ne ku ko dégg xam ne tawxiid dong la ëmb, tawxiid ju yéeme sëñ bi daa wax géej gi ne ko liyashhad bi kawni habda man yaghfiru zamba wa kawni xadimal Mustafa bahra ma yomba walishhad bi anni la udahinu mushrikan qalilan habiban lilladi karramat jambaran ko aya bahru wahid la tusalis fa rabbuna taala ani taslisi akrim bihi rabba fakun zabtirabin musbidan min maqafatin min allahi washhad annani habdahu zabba. ne ko yow géej gi day na nga ma seereel ne man day ab jaam laa boo xam ne dafay liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yow géejug maa yomba na nga ma seereel ne man day ab jaam laa boo xam ne damay liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye itam nag ma seereel ne man duma nooyalanteeg duma def li ñuy wax maanaam al mudahana maanaam woyof diine ba kenn di la yóbbe ci diineem. ne la wóor ne man loolu du ma ko def, nag ma seereel loolu, du ma nooyalanteeg mukk ab yéefar. yow géej gi nag ma seereel noonu, nag ma seereel itam ne man ab xaritu yàlla laa, waaye itam di soppe borom bi tabaaraka wa taala. dem ba àgg ci di ko wax nan ko yow géej gi ayaa baxru waaxid la tusaalis fa rabbuna. yow géej gi na nga wéetal suñ borom bu ko ñetteel mukk, ndax suñ borom day jombante naag ñu di ko ñetteel di lim naan yàlla kenn laak wala ñoom ni ko nasaraan defee Isa yàlla la Mariama ak yaay jeeg doom ji xel mu sell mi di lijjanti ba lim ñetti yàlla. yow nag bul def loolu mukk, ni ko booy yëngatu ak booy dal sax na ragal yàlla rek tax nga yëngatoo ko dal. te na nga seere ne man mii de ab jaam laa boo xam ne dafay liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam ne noonu la ko sëñ bi toppee ci xasida googu muy wax ju yéeme joo xam ne dafay wane tawxiid, wane kennal gu sëriñ bi kennal boroomam. kon mbokk yi xam naa daal tukkib géej gi buñ ko toppee gudd na lool, bari na ay mbir yoo xam ne xew na ca lool itam. nga xam noonu ba mu bàyyi ko ci dun boobu la génn dun boobu demaat na ci beneen dun boo xam ne saxu fa lam fa sax lu tolloog ñetti at rek la. mel na ni dun bii nga xam ne moom la sax ñetti at beneen taalifkat ba moom la wax ne moom mooy maa yomba. dun bee nga xam ne moom la sax juróomi at moom la waxoon ne moom mooy làmbar na. waaye kii nga xam ne moo taalif suñ Mouhamadul Amin Diop Dagana dun bii sëñ bi sax juróomi at moom la wax maa yomba. mel na ni kon dun bee mu sax ñetti at moom la wax làmbar na, xam ne ñetti at yi daal moom la fa sax. waaw kon manqué na, bu manqué itam xëy na bëriwut ngir liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon noonu lañ ko bëggoon a indee rek incha allah ci leeral lu aju ci wàllum tukki géej gi ci sëriñ bi. xëy na yaatu na lool, li ci des bari na lool, waaye nag ginnaaw fii la ko borom bi tabaaraka wa taala yamale ci waxtu yi nga xam ne amoon nañ ko ci sunu màggal, kon nu yamale ko foofu rek incha allahu taala. di ñaan bu baax a baax suñu borom defal ñu ci dégg ak topp, waaye itam defal ñu ci ak jàng
ak jàngat bu wér a wér ci jaar-jaari sëriñ bi, ndax lañ waxoon rek la taxoon ñu di ko nettali ak di ko waxtaane mooy ñu royee ci jukkoy sëriñ bi ak yittewoo gum yittewoon boroomam ak yittewoo gum yittewoon liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu roy ko ci bu wér a wér ñu roy ko ci bu wér a wér loolu dana tax taalibe bi di bàyyi xel, ndax waxoon na ne bi xadril kat di takk tasibul maxaali kem sab coono rek ci ngay fàggoo say kawe. waxoon na itam ne nabaxtukum maxan xalaa kaddin bada lii xabla an ararin mu addaba. maa ngi leen di yee ngeen xam ne yéen ñëpp coono yu méttee méttee laa jànkonteel njëkk may am ngërëm lu sax dàkk ci yàlla ak yonentam. kon képp ku bëgg lu baax war naa bàyyi xel ne dana sonn, ndax loolu mooy cosaan yonent yi fi jaaroon ñoom ñëpp rek inna asad annaasa balaan al anbiya summa al awliya summa al amsal fal amsal. ki gën a tar ci nit ñi balaa rek mooy yonent yi, bu jàllee wali yi, bu jàllee ku gën topp ci rek. noonu la ko borom bi tabaaraka wa taala tërale walan tajida li sunnatillahi tabdila. kon ñoo ngi sant bu baax mbokk yëpp di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal suñu borom defal ñu ci tawfeex te dëpp lañ ci ak ngërëmal sëriñ bi. lu fi nit jariñu lu mu néew itam ngeen dolli ñoo ñaanal bu baax xam ne suñu borom la tabaaraka wa taala. ñu ci def ci njuumte itam ngeen jéggal ñu ko rek xam ne jaam la bu matadi boo xam ne mooy jéem a laabirante ak yéen ñëw xam-xam lool, ngeen jéggal ñu ko te jubbantil ñu ko. ñoo ngi sant mbokk yëpp di gërëm mbokk yëpp di ñaan suñu borom boo leen defal tawfeex. wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.